إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها المؤمنون mbokk jullit yi ñu ngi sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala di muslu ci moom sun bon boni bakkan ak sun ñaawtee fi jëf di ko jéggalu sunuy bàkkaar di seere na mul benn buur bu ñu war a jaamu ñàkk a jaamu gi di ay neen ku dul yàlla sunu borom subhanahu wa taala waaye ñu ngi seere tamit ne yàlla subhanahu wa taala moo yebal ci ñun ki gën ci mbindeefam yi mujj ci yonenteem yi ca mooy Muhammad ibni Abdillah yal na yàlla wàcce ci moom waamee xéewal ak mucc ak barke mook saxaabaam yu tedd yi ak waa këram yu sell ña ak képp koo xam ne yaa ngi roy ci ñoom ba keroog bis penc yàlla nañ ci yàlla boole. mbokk jullit yi xam ngeen ne jamono yii ñu nekk ak ya ko jiitu jamonoy fitna la xew-xew yi bari lool waaye tamit di la jël xelu doomu aadama yi ci lu bari lu war a tax nag ñu dellu ci sunu diine xool lan la ñu yàlla sant subhanahu wa taala ci jamono bu tëddee mel nii mu mel ca loola mooy arraddu ila allahi wa ila rasuli wa ulil amri inda xululil fitan mooy mbir yi ñu delloo ko yàlla subhanahu wa taala dellu tamit ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit déglu ñi ñu war a déglu ci bu jamono tëradee mel nii ci sunuy njiit ak sunuy waroom xam-xam incha allah xutba bi ci loolu lañ koy jooyal ci tënk ndax fi mu toll nii àdduna bi doy na waar xew-xew yi tamit jaxasoo na lool bopp yu bari ubbu nañ xol yu bari amuñu lu leen neex ci li ñuy gis ca mu jaaxal leen ca pexe daa mel ne amu ci bi ci mujj rek mooy li ñuy gis fi mu toll fan yi ci ab xeex bu am ca Moyen-Orient muy tey taxawaay bi ngeen gis ci Amérique ànd koog sioniste yi nga xam ne ñoo nekk fële ca Palestine occupé ko dal ci réew mi nga xam ne moom la ñuy wax Iran kon li ñu njëkk a laaj sunu bopp mooy ndax lii sax fitna la ak it lan mooy fitna yi nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala di tudd ci alquran di ñu ko moytuloo wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax ci sunnaam di ñu ci jox ay orientation fitna mbokk yi ñu ngi ci jublu fii xew-xew yu mag yi nga xam ne day tasaaroo waaye di jeexital ci diine yi nit ñi ak seenug dund ba mën caa yàq lu bari mën naa doon ay xeex yu dox diggante wenn xeet yi lu mel ne xeetu lislaam yàlla tere buñ demoon ba ay kuréel ci lislaam yëkkati jaasi kenn ku nekk di xeex ak sa morom loolu fitna la yonent bi waxoon na ko laa tarji'u
baadi kuffaaran yadribu baadukum riqaaba baad. bu leen dellu mukk sama ginnaaw doon ay yéefar bojj ay jaasi kenn ku nekk jëm ci sa morom ngir faagaagal ko. loolu fitna la. waaye bokk na ci fitna yi tamit almalaaxim alkabira yi nga xam ne yonent bi waxoon na ne axiru zaman xare yi dana bari, deret yi dana tuuru, rey gi dana bari. ca loolu mi ngi gën a feeñ ci xeex yi am ak ngànnaay yu bon yi tasaaroo, nit ñi di ci loru gu metti, ku ci yoonam nekk ak ku ci yoonam nekkul. yooyu fitna la moom it. waaye sax nag fitna dana dem ba làmbaale tasaaroog bidaa yi ak caaxaan yi ak mooy yàlla yu rëy yi nga xam ne dañu koy boole ci fitna, ndax fi muy yóbbu nit ñi ak sori gi mu leen di soril seen borom subhanahu wa taala. buñ demee ba am ci biir jullit ñi ñuy woote woo ci ay pas-pas yu tumuranke. démb ñu ngi dégg gone gu tuuti toog ci mbooloo di wax naan baatu allahu akbar man ànduma ci biir am mbooloo ñu koy fettasu. mu teg ci ne baatu laa ilaha illallah wóorul ci biir mbooloo. caméra yi tiim ko, nit ñi di fettasu, kenn ku nekk di yéemu ca jooja wax. wallahi loolu mbokk yi fitna la. baat yi nga xam ne moom la yàlla jël muy baat yi gën a màgg yu ñu koy kañe moom borom bi. kuy askanoo ci lislaam ñu jàppe la ni ab sëriñ nga toog ak say taalibe di wax baat yu mel nii ñu di la dëggal gëm la nga wax, fitna gënu koo rëy. bokk na ci fitna yi tamit tooñ gu tasaaroo ak maandu gu manqué ak bunduxataal bu ñuy bunduxataal nit ñi ak xañ gi ñu leen di xañ seeni àq, rawatina ñi nga xam ne ñooy jéem a góorgóorlu di def lu baax ak di ca woote ak di jéem a yéwénal, ñu leen di torturer, di leen tëj ak di leen rey comme ni mu tasaaroo ci sunu jamono moom it. yii yépp ci fitna la, ndax benn bu nekk ci yii ma tudd mën naa gëlëmal doomu aadama, mën na koo fitnaal ci diineem ba moytu sax mën na caa génn. yonent bi waxoon na ko, nee na fitna yi ñëw ci aaxiru zaman da ngeen gis ku xëy doonub jullit yeewu waale ngëm yàlla, waaye nee na balaa jant baasoo mu génn ci lislaam wal iyaasu billah. bokk yi lu tolloog 24 heures nit man cee génn ci lislaam, kon mooy la mu dajeel ci fitna loolu rëy na, lu ko war a gëlëmal ba tax mu bàyyi lislaam soppi ko ab yéefar. lu mën a nekk la, bal sax ñu ngi koy gis léegi bis bu set nit këy wax baa mu def li ko génne ci lislaam, ci loo xam ne bu njëkk yombewul woon nii. kon mbokk yi fitna yi lu ñu wax ci tasaaroo gi rek ak ay loraangeem am na luñ ci bàyyi. loolu moo tax nag yàlla subhanahu wa taala bàyyiwuñu rek ñuy jàmmaarloo xew-xewi jamono di làmbatu ay solution ak lenn lu nekk ñu yaakaar ne loola moo ñu cay génne wala moo ñu cay musal. waaye moom borom bi subhanahu wa taala ci mbaaxam ci téeréem bii mu wàcce nga xam ne féegi ñu ngi ciy dellu ci li koy leeral ca mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du ñu mës a réer, du ñu mës a gëlëm. ndax yonent bi waxoon na ko, nee na am na luy ñëw sama jamono ci ay wuute ak i fittan yoo xam ne ku ca mucc bëgg a mucc na dellu ci alquran ak sunna. moo tax bu ñu delloo ci alquran yàlla subhanahu wa taala di ñu wax ne أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. booba mi ngi njëkke ci ñi nga xam ne bu fitna amee ñoom ñooy bokk ci ñi koy tasaare di ko yaatal,
di joxe ay information yoo xam ne wérul di tasaare ay xibaar ak i wax yoo xam ne ku ko topp fitna ji day gën a yaatu waaye du fay waaye du yam fa mu war a yam ngeen bu fitna amee li ñuy yónnee ci ay audio li ñuy yónnee ci ay image xool leen li xew fekk léeg-léeg sax nga gis ku yónnee loo xam ne bu yàgg la woon waaye moom mi ngi ci doog a jot defe ne démb la keneen tasaare ko nga dégg ay wax ju doy waar joo xam ne mën naa am ci liy yokk fitna ji la wala boobu moo ko sabab nga di ko tasaare waat loolu jullit bu nekk war na koo moytu mbokk yi ca loolu melokaanu naafiq yi yàlla di wax ci aaya bii ci la bokk mooy ñiy tasaare ay rumeur ak ay xibaar yu wérul ak luy bijji fitna di ko yokk ci buñ demee ci jamono joo xam ne laajul lu mel noonu ginnaaw bi mu wax moom yàlla li nga xam ne moom la ñu war a def bu fitna amee bu jafe-jafe amee bu àdduna lëjee mu ne walaw radduuhu ila rasuli wa ulil amri minhum nee na bu ñu defoon lii may wax de ca mooy lan mooy dellu mbir mi yàlla subhanahu wa taala ak yonanteem dellu ci téere bi dellu ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy ne fi ba muy dund ak ñun ne ci jamono ñu déglu ko mu wax nu nan la ñuy def ak fitna yi wala boog ñu dellu ci ay orientation yi nga xam ne dëxëñ na ko ci sunnaam bàyyi ko fi ba léegi ñu mën caa dellu ca buñ ca delloo gindiku insha allahu taala niki ni mit dellu ci borom xam-xam yi ndax al ulamaau warasatul anbiya lii seen rôle mooy fi yonent bi féete woon xeet wi féete fi askan wi ñu féete fa xeet wi ñoom féete fa askan wi ginnaaw bi ñu gisatul yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu lii amee kilifa yi borom xam-xam yi jàngkat yi imaam yi war nañuy orienté nit ñi naan leen na ngeen moytu nangam bu leen déglu nangam bu leen def lii bu leen wax lii lañu war a def lii lañu war a wax ca loolu lépp ñu di ko tibbe ci alquran di ko tibbe ci njàngaleem yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk noonu di déglu tamit ci ku bëgg a am analyse bu leer ci liy xew ba tax nga mën a jël position ngay dellu tamit ci ñi ko xam la alimahu alladina yastanbitunahu minhum naam borom xam-xami diine yaa ca jiitu waaye nag léeg-léeg mbir yi lëj léeg-léeg mu laaj nga déglu ci ay expert yu xam fi mbir mi toll xam géopolitique bi lan la bu ko defee nga boole koog la nga xam ci diine mën a am taxawaay bu leer boo xam ne da nga xam fan ngay teg sa tànk léeg-léeg mbir xew loo xam ne ab fatwa rek doyu ci bu dee rawatina kii fatwa mën naa am spécialiste la ci sharia waaye li xew ak fitna ji am jékku ko ndax mën naa am loolu xam-xamam màccu ca boobaa kon boole ñaar yooyu da daal di war bu dee da ngaa bëgg am taxawaay bu leer ak gis-gis bu leer mbir yi bu amee bokk na ci li yàlla subhanahu wa taala santaane ci aaya bi mooy déglu kilifa yi ak njiit yi ñoom ñi nga xam ne ñoo yor baat bañ leen a jiitu ndax am na ci mbir yoo xam ne du sàmba surabaali si ñoo ci war di wax am na ñu yàlla dénk ñu yor kàddu askan wi doon ay njiit ñu dénk leen suñu sécurité ay réew ñu war ñoo saytu ci jamonoy jàmm ak jamonoy fitna ñooña ñooy ñi capable ngir wax ca loola wala jël ci ay décision waaye du ñun bu dee fitna ju ñu jege tamit wala iyaasu billah yàlla nañ ci yàlla musal war nañoo góorgóorlu ba di wax jamono ju nekk luy bennale askan wi luy tax tàqalikoo du am luy tax réew mi du xar doon ñaar wala boog askan wi wala ummatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kuy wax rek na wax luy tax jàmm di am luy tax ànd di am lii tax fitna du am tàqalikoo du am ndax loolu la ñu yàlla subhanahu wa taala digaloon ci alquran te bu fitna amee ñaari kuréel réeroo rawatina bu dee ay jullit lañ na ngeen dox ci luy yéwéneel seen diggante bu leen xalaata ut par fu may farak ku ma dul faral mbir mi weesu na par parloo
ndax fitna moom bu tàkkee dana wees sax ña ko taal ba yow ma ci sa yoon nekku mu fekk la ca kon par parloo jaru ko doxal rek ci luy yéwénal luy bennele luy tax nit ñi ànd lu naroon a xottiku nga dox ci nas ba loola du yàqu bu dee moo xam askan wi la doo xam bu dee umma bi yépp la nga fexe ba di boole ca bañ di tàkkale lii la yàlla subhanahu wa taala wax ne bu ñu ko defee ci bi mbir amee fitna ju mel nii tàkk ci àdduna bi wala fu ñu jege yàlla tere wala sunum réew yàlla tere bu ñu jëfee noonu rek fitna ja bu fayu tamit loraange ya dana néew ca loolu nag du ci lii rek waaye lépp loo xam ne luy gaar jullit ñi ci àdduna bi rek buñ ci delloo ci li yàlla digle ak yonenteem rek ci jàmm lay mujj insha allah taala hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بوك جلدي يونس صلى الله عليه وسلم bokk na ci lim ñu jàngal ci jamonoy fitna bu tasaaroo fitna bu tàkkee ci àdduna bi wala mu tàkk yàlla tere ci lu ñu jege baa sax mu tàkk ci biir sunum réew wal iyaasu billah am na lu ñu yonte bi santoon am na fu mu ñu joxoñoon bal sax lu jiitu muy xew ndax moog dund gee ànd am na lum ñu santoon loo xam ne bu ñu ko defee fitna sax mën naa bañ a am wala bu amee ci cooba rek borom bi ak lu doomu aadama yi sabab ndax yàqute gu am ci kaw suuf nit ñee ko sabab zahara alfasadu fi lbarri walbahri bima kasabat aydi nnaas la yàlla wax mbooleem li ngeen di gis ci lu ak yàqute ak tooñ ak kéefër ak lu mu ci mën a doon ñun ñoo ko def ñun ñoo melokaan wu andi fitna yooyu ci kaw suuf ñoo ca dox jëm ñoo ko sabablu yàlla dogal ko subhanahu wa taala ci maandu teem yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon nañu baadiru bil a'mali fitanan ka qita'i llayli almuzlim yusbihu arrajulu mu'mina wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira yabi'u diinahu bi aradin min addunya qalil yonent bi nee na ngeen gaaw jug ci taxawaay yu mat sëkk ci jëf ngir bu fitna yi ñëwee ngeen mën caa mucc ndax nee na fitnaa ngi ñëw yoo xam ne nit dana xëyaale ngëm yàlla balaa jant baa soo mu soppi ko doon bi yéefar baa mu def lu ko génne ci lislaam nit fanaane ngëm yàlla bi muy tëdd doonub jullit gëm ne laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah yeewwaale kéefër wal iyaasu billah ca loolu mbokk yi ku gis ni fitna yi di tasaaroo sunu jamono ji ak tasaare kaay yi ni mu jàppandee ak nit ñi léegi ni ñu saware ci tasaare mbon tàyyeele ko ci tasaare lu baax moo tax jot ci fitna gis fitna dégg fitna dugg ci fitna gën a yomb ci sunu jamono léegi tey nii rek similaak saala léegi tey machine bii nga yor ci sa loxo nga mën koo ubbi gis ci lu la yàqal sa diine baa lu la yàqal sa àdduna léegi rek ñii ci jotaay bi ñu nekk xam nga yonent bi ab bëccëg la wax wala guddi ci 24 heures yi waaye alayhi salaatu wassalaam bu dundoon sunu jamono kon dana ne diggante tiers ak morom ja diggante seconde ak morom ja wala ci benn 1 heure de temps nit mën na cee sànku nit ku moytuwul mën na cee sànku
mu ne kon na ngeen am taxawaay na ngeen taxaw temm ci jëf yoo xam ne dana tax bu fitna yi yowee ngeen mën caa mucc wala loraange ya bu tasaaroo tamit yéen la cay egsi ci yéen du am solo kon loola bokk na ca di bàyyi xel liy indi fitna ak lu koy sabab waxtu wu nekk di moytuloo nit ñi lu yëkkati ci wax baa jëf ñu yëg ne lii fitna lay jur cim réew baa ci àdduna bi ña war a wax nañu teel a wax ñu teg loola ca suuf bu kenn seetaan luy jur fitna di ca noppi bu mu doon wax bu mu doon jëf bu mu doon lu kenn nit di def waa lu mbooloo li def baa lu kuréel di def lépp luy yëkkati fitna na nit ñi taxaw ñi war a wax nañu wax loola ñu teg ko ci suuf ci amaar yooyu yonte sa sam digle ci la bokk waaye tamit jaamu yàlla ndax jaamu yàlla jamonoy fitna daa bokk ci la cay musle sa nga naan a toogee ci ay garam place naan nii la xew ak lii xew ak biig lii lañ def ak lii lañ def fii la yëf ya egg ak bomb yaa ngay ca yooyu loola mënoo ca dara demal nga sàkku ji xam-xam baa nga naafile ji baa nga dem tudd yàlla subhanahu wa taala ndax yàlla musal la ci ak ñaan bari na kuy yendu ci kanamu ab télé ne ŋàmm di seetaan ak di déglu loo mënul dara mu di lay yokk naqar di lay yokku jaaxle moo tax ñu ne jaamu yàlla ci jamonoy fitna am ngëneel ci lislaam ndax daa gën toog di wax loo xamul baa di dox ci loo xamul nekk noonu jamonoy fitna bokk na ci liñ koy faje ci li ñuy yonte sa saam ci jëf mooy al islah defere bu fitna amee tàmbali wala mu demee ba ca digg ba baa mu sori lool faaw na am ñu jug di dox ngir defar bu kenn wax ne jaratu ko wala sama yoon nekku ci ku am lu mën a wax baa lu mën a def baa mu mën a sol ay dàllam di dox ngir fitna ja fay na ko def bu dee ci mustawa réew moo xam ne nii mën naa jóg am na ci diplomatie lu mën a doxee ba fitna ya am ci diggante réew nañ ko def bu ko ab président ma ne na ko def ci diggante président yi organisation yi régionales yi ak sous régionales yi ak internationales yi bu dee la taxoon ñu sos leen ba léegi mi ngi fi nañu jug taxaw ñoom it ngir fitna yi jeex al islah loolu la yàlla subhanahu wa taala digle bu kenn seetaan bu kenn ut ci koy faral ak koodul faral fitna am na ñëpp jug ngir fitna ja fay loolu lañu war a def nekk noonu mooy saxal nit ñi ndax nit ñi bu fitna amee rek ñu commencé jaaxle commencé kenn ku nekk di topp sa jë la nga yaakaar ne moo la koy génne rek loola ngay def loola mën naa doon lu baax mën naa doon lu baaxul mën naa doon lu jub mën naa doon lu jubul ndax ñenn ñi ay sentiment la ñuy doxe ñenn ñi ay demale ki fekkle ñenn ñi ak parparloo foofu dana aajo ñu dalal nit ñi tasbiitu naas nit ñi dal teey kenn ku nekk bañ a dugg lu sa yoon nekkul bu ko defee loolu lépp daf ñuy dimbale ci teel a gaaw fitna ji mu yem ci benn place wala sax nag fay ko kon mbokk yi lii de mooy li ñu alquran jàngal ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te gis ngeen ne bis buñ ci tënkuwoo yàlla mën nañu musul ci lu bari ci fitnay jamono ba sax duñ ko tàbbi wala bu xewoon it musiba ya cay juddoo ak loraange ya mën naa néew lool kon nañuy gën di waxtu bu nekk di dellu di jege sunuy balluwaay sunu joxoñ yi ñu alquran di joxoñ ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy jëfe loola ak di topp loolu ndax ca loola ca la sunu jàmmi àdduna ak àllaaxira nekk sunu texe ca la nekk sunu kattan ca la nekk sunu bennoo ca la nekk ñi ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala ci mbaaxam ak kattanam kullama awqadu naaran lil harbi atfa'aha allah yàlla moo ne woon yéefar yooyu juif yooyu
nit ñu bon ñooñu nit yi fitna ñooñu man yàlla maay ki nga xam ne maa ngi leen di tëru fu ñu taalee fitna man yàlla subhanahu wa taala danaa ko fay kon yow yàlla fitna yii di am ci adduna bi te jullit ñi di ci loru l'islam di ci néewe doole réewi jullit ñi di ci gën a yokk ak tàqalikoo yow yàlla yàlla nga fay fitna yooyu yi yàlla nga ciy musal fu mu eggagul ci réewi jullit ñi yàlla bu mu fa egg waaye fu mu eggagul ca sabab yu ko fay yóbbu nekk fa yàlla dindi sabab yooyu ba jullit ñi mën a sax ci jàmm mën a tala jaamu yàlla mën a tala liggéey mën a mucc ci seen nooni ay seen pexe ay noon yàlla subhanahu wa taala dégg na ñaan googu te mën na koo nangu yàlla nañu ko yàlla nangul hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira qumu ila salatikum yarhamukum allah